بالواجب في عملنا الحمد لله الحمد لله بالواجب في عملنا الحمد لله الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه ومن والاه. bokki fondation Maam Alxaaji Rawaan Ngom radiyallahu taala anhu seen bokkum taalibi seen xarit seen soppe Abdul Xaadir Ngom sëriñ daara moo leen di nuyu di leen ziar baal leen xaq te di leen ko baal di ñaan borom bi yàlla nañu yàlla boole jéggal tabarakallahu ndokkeel ñëpp ñaanal ñëpp yàlla nañu yàlla boole dolli jàmm yàlla na yàlla dolli jàmm ci réew mi dolli fi sutura dolli fi xéewal dolli fi teranga macha allah. gannaaw ba ñu nuyoo ñëpp jaajëfal ñiy jot dars bi ñëpp ñu koy tasaare ba jullit di ci jotit ñu sant ñëpp fas yéene del si rek ci suñu bindu risaala ni ñu koy defee àjjuma bu jot ci waxtu yi fa tabarakallahu tey ji war ci nekk suñu ñeen fukkeelu bindu mooy 40e leçon incha allah. mu mel ni xam ngeen ni bu yéen ñi yor seen téere di ñu topp ñu ngi ci page 96 tey ji mu tombeek àjjuma war a nekk ñaar fukki fan ak juróom-ñeent tabarakallahu ci weeru novembre muy la 29 novembre atum 2024 page 96 ci la ñu war a toll incha allah war a dal bind bu bees ci li nga xamante ni mooy suñu téere bi bind bi weesu ak bala yëpp ñu ngi nekkoon ci waxtu julli yi tey nag yàlla dogal na comme wax nañu waxtu yi waxtu nag bu jotee la ca des bala ñuy julli mooy nodd kon tey nodd ak liqaam moom mooy li nga xamante ni mooy bindu tey bi. noddu jàngoon nañ ko ca téere bee weesu mooy muxaddima téere bi dina ci tudd tuuti rek waaye muxaddima ci gën a jot ci waxtu yi waxoo nit nan lañuy nodde bañ a yàq bañ a xëcc gu ëpp waaw waxoon na it bañ ko jatt bu ëpp waaye bañ ko xëcc bu ëpp baatu allahu te akbar ñu koy wax allahu akbar ndeysaan suñu jàkk yi fajar gi boo koy déglu fii da nga naan day na war xam naa jaadu woon na borom jàkk yi surtout suñu jàkkay teeru yi ñi ciy nodd ñu leen di defal formation ba ñu mën nodd ndax noddu yàlla da cee dige lu rëy ci noddukat yi ëllëg sallallahu alayhi wasallam nee na boo noddee sabaat boobu di kawe noonu ñu di ko dégg bu ëllëgee jinne ju ko dégg nit ku ko dégg wala lu dul nit ak jinne te déggu baat bi bu ëllëgee yowmal qiyaam dina taxaw ci kanamu borom bi ni diw dégg naa ko mu nodd moo tax nag kon jar nay sonn pour man ko waaye boo mu leen di góor a jaañ rek yow daal sa yoon new ci ñëw ci jàkk ji rek accès di gan wala liggéey retraité léegi am nga jot daal di ñëw ci jàkk ji ñu nodd rek nga daal di jël daal di nodd ëpp naa def laaj ba xam nan la man gis naa kilifa yu baax yu ko def waaw sëriñ bi nañu bëggoon nga defal ñu audio nodd ñu topp ko pour di nodd waaw mu ngi noonu bañ ci am benn complexe ndax nag jaamu yàlla aussi dañ koy teg ci yoon waaye bu fekkente yow daal dégg nga ñuy nodd rek yenn saa yi nga dégg fi ku jël allahu akbar te loolu yaa ngi def question da ngay laajte ndax yàlla ku màgg la te dañ la waxoon allahu rek allahu akbar waaw ak yee ca topp kon nodd ngi noonu baabun li buntu la fil aadaani ci nodd wal iqaamatu ak liqaam wal azaanu nodd nag xam ngeen ni waajibun lu war la fil masaajidi jàkki wal jamaate ak mbooloo raatibati mu toftaloo xam ngeen ni noddu jàkk yi ci lañ koy def ak mbooloo moo xamante ne dañu daje ñu war a yëgle ni mbooloo mi ni waxtu wi jot na ñoom moom obligatoirement moom dañoo war a nodd waaye nag wa amma rajulun daal waay fii xaasati nafsi jagleeg boppam yow kenn nekk ci sa àll di dox wala dara xam ngeen ni Aba Saïd moom la sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni ko ida kunta fi ghanamika aw baadiyatika fa bu boobaa nag fa azanta linnaasi boobu booba fa azanta linnaasi farfa sawtaka
بالنداء فإنه لا يسمع مدى الصوت المؤذن إنس ولا جن ولا شيء إلا شهد له يوم القيامة moom laa wax léegi muy lu am solo kon yow mi nga xamante ne sax yaa ngi sa jàkleeg bopp boo mënee nodd ndànk nga julli daal di am tuyaabay nodd am tuyaabay ku julli dara new ci kon wa ama rajul fa ama rajul bu dee waaye fii xaasat na fi jàkleeg boppam fa in ta'addana bu noddee fa ahsanu lu rafet la wala bu da fokk nag kon nodd ngoogu minal iqaame ci liqaam moom ku ko tay bàyyi ko jàngoon nañ ci téere bi weesu ñu lu boobaa sa julli day yàqu nodd gi nag jàkk ji mën nañoo bañ a nodd te du tere julli gi wér wa amal mar'atu bu dee jigéen du nodd fa in aqaamat bu liqaamee fa xasanul rafet loolu rek yàlla jigéen rek la ko may mu ñëw di julli ñëw rek taxaw yéene daal di kàbbar moo ko tey liqaamul te du tere julleem wér mais góor boo ko defee bu boobaa si julli du wér moo tax nodd ak liqaam dañ koy jàng mbokk yi wa illaa falaa xaraj maanaam wa illaa bu noddul falaa xaraj amul benn bàkkaar wala yuusanu kenn du noddal li salaat ñeel julli qabla waxtihaa lu jëkk waxtu wa bala ngay nodd da ngay bàyyi ba waxtu wi jot illa subh lu dul suba rek suba moom bëgg nañu fala ba sa aayul an yu azzana lahaa ñu noddal ko fii sudusil axir te juróom benneelu xaaj bu mujj ba muy boori 4 heures ñu noddal ko dara new ci waaye la ñu gën a soppit nag mooy boo ko noddee bul noddaat nga bàyyi ba waxtu wi des bopp ay 30 minutes ñu yeetewaat pour nit ñi xam ne léegi mu jot après ñu salaatu doy na waaye niñ koy defee ni noddu daal di taal rajo li ma wax léegi góor gi moom ndeysaan ay nelawam jeex na moom pour moom daal comme amatul li nelaw rek léegi kenn waratu la nelaw ci koñ bi moom day ñëw nodd ba pare 4 heures daal di indaale ab benn ëffëram dugal ci ab clem teg alxuraanam yokk moom jàppan ne loolu mooy jaamu yàlla te fekk na boobu yaa ngi lor ay nit nodd gi sax dañ la ko tere waxuma la nag teg ay kaset yokk ko am na ñoo xamante ne seen yoon newul ci loolu julliwuñu ndax dañu am ngànt am ñoo xamante ne dañoo feebar wala asaanu nodd nag xam ngeen ni mooy allahu akbar yàlla màgg na waaw ashhadu an laa ilaha illallah maa ngi seede ne amul benn buur bu dul yàlla ashhadu anna muhammadan rasulullah nga wax ko ndànk xam ngeen ni loolu mooy nodduk ibnu mahzara xam ngeen ni Bilal turam dafa ñëw Afrique ñëw Sénégal lu yàgg te noddam ñëwul nodd Bilal bi mu ñëwee Sénégal yàggul waaye nag kuy nodd nag dañ lay tudde Bilal waaye ibnu mahzara mii moom la noddam ñëw nga xamante ne da ngay nodd wax ko ci kaw da ngay nodd ñaari baat seede yi nga tudd ko ndànk daal di yëkkati ca kaw loolu noddam la xam ngeen ni ca keroog fatxu Màkka bi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na moom dafa gis Bilaal mu nodd muy toppandoo moom tam di jéem a nodd far yàq ashhadu an laa ilaaha illallah ci ni ko téere yi bindee daal di ko yonent bi ñëw ni ko waxaat ko mu wax ko ndànk yonent bi ni ko wax ko ca kaw mu wax ko mu daal di defaat ba muy noddaat yonent bi ni ko wax ko ndànk mu wax ko ndànk yonent bi déglu ko ni ko noonu waxaat ko ca kaw moom mu daal di continuer moom far moom di nodde noonu de heure bu dee nodd wax ko ndànk ndax loolu ko yonent bi waxoon daal di jóg daal di noddaat yeneen nodd ci kaw ñu daal di jël noddam di ko nodd ngir imam Malik daal di jël nodd googa waaye nodd Bilaal mooy yii ngeen miin léegi te mu jàkk yi xamante ne dañuy ñëw rek daal koy toftale mu daal di jóg moom duñ ko wax ndànk ci suuf kon nag da nga koy wax ndànk suma turfan topp mu bi arfan lu gën a kawe min sawtika sa baat awwala marra bu ko defee tak to karra nga baamtu ashahadatu fa taqulu ashhadu an laa ilaha illallah ashhadu an laa ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah nga baamtuwaat ko ashhadu anna muhammadan rasul hayya ala salaa kaay leen ci julli gi hayya alal falaa kaay leen ci mbégte mi waaw fa in kaanat bu nekkee fi ni daa i soppi noddu suba nag nga wax zitta nga dolli hunaka as-salaatu xayrum min an-nawm as-salaatu xayrum min an-nawm gis ngeen miim googu yéen ñii noddu wax dëgg yàlla da ngeen koy idxaam ko ci raagi boole kook miim gi as-salaatu xayrum min an-nawm loolu moo dàq min an-nawm gis ngeen dafa am sidd ci kanam waaye ndeysaan li ma doon wax léegi da ngay dégg rek salaatu xayrum min an-nawmi waaw fexe nag ba entraîné ko da nga bëgg nodd nekk noddukat mais tàmm ko as-salaatu xayrum min an-nawm waaw julli moo gën nelaw wala taqul bul wax zaalika loolu nag fa xayr ni daa i soppi lu dul julli suba rek allahu akbar yàlla ku màgg la laa ilaha illallah nga wax ko marratan wal iqaamatu bu xam ngeen ni moom bu dee liqaam la moom witr dañ koy tóolal allahu akbaru ashhadu an laa ilaha illa allahu ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salaati hayya ala alfalaahi qad qaamati salaa allahu akbaru laa ilaha illa allah pare moom dañ koy li arab da ngay génne ruy
ak ba yëpp génn baax allahu akbaru allahu akbaru allahu akbar allahu akbar taamuñ ci loolu allahu akbaru ma ngoog allahu akbaru ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salaati hayya dégg nga hayya ala salaati nodd ko fële bu neex ngeen hayya ala salaa mais bi da nga koy tudd bu baax hayya ala salaati hayya ala al falaaxi qad qaamati salaatu waaw mooy ca dëgg julli gi taxaw na allahu akbar allahu akbaru boog allahu akbaru bu la neexee nag nga ni allahu akbaru allahu akbar mujj bi nga si dëkk ndax yaa ci taxaw te xam ngeen ni bu dee def waxtu waqf boo xamante da nga ko def ci kii mën nga ko sukkoon kon nga ne allahu akbaru allahu akbar bu la neexee laa ilaha illa allah bu la neexee boo ne laa ilaha illa allahu it nag dara newu ci kon nodda ngoog li qaama ngoog ñu ngi sàkku ñëpp nag macha allah ñu fas yéene di ko def buñ ci am benn complexe nañu seet koo xamante ni mën na nodd mu jàngal leen ko bu ko defee ñuy nodd bu ëllëgee nga am sa tuyaaba tey ndax nodd ndax jaamu yàlla teg ko ci yoon dafay yokk tuyaaba ki nekkoon ci darsa bi mooy seen mbokk seen xarit seen soppe Abdul Xaadir Ngom sëriñ daara ñu ñaan yàlla fekk insha rabbuna beneen àjjuma ci waxtu wi salaamualeykum alhamdulillahi rabbil waalibin fi almalika الحاج مالنا